asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu lii mooy téereb Sëriñ Tuuba bi ñu naan Tasawudu Subaan yóbbalab waxambaane yi liñ ciy jàngale nag mooy tawhiid wéetal yàlla, mooy fiq jaamu wiin wañuy jaamoo yàlla ak nañ koy defe ak boo ca juumee nañ koy defare loolu mooy xam-xamu fiq. ak tasawuf muy rafetal gi nga xam ne war naa dox sa digganteeg sa boroom dox sa digganteeg sa moroom ba nga xam ne di nga am jàmmi addina ak jàmmi àllaaxira moom la Sëriñ Tuubaa di jàngale ci téere bii mooy tax nu ma nekk sunu bopp ma nekk sunu boroom. Tasawudu Subaan la tudd, yóbbal ab ndaw ñi boo ko toppee nag da lay yóbbu ba ca àjjanaay sunu boroom de kon noo ngi koy jéem a jàngale ndax defaroon nañ ko waaye kaset ya daa gudd ba mënul génn ci WhatsApp bi moo tax ñu di ko waxaat. fii la tàmbalee bismillahi rahmaani rahimi maa ngi tàmbalee ci yàlla may aji yërëm ak a xéewal ña koy jaamu di ko sant di ko gërëm ak ña ko dul jaamu duñ ko sant duñ ko gërëm te nara yërëm ci àjjana ña ko doon jaamu doon ko sant doon ko gërëm yal nañ ci yàlla boole. wa sallallahu taala yal na yàlla mi aji kawe dolli teraanga ak jàmm ala sayidina ca sanu sang ba muhammadin muhammad wa sallama tasliman te mu dolli ko musal ak dolli musal. mubarakul ibtidahi noo ngi ñaan barkelab tàmbali gi maymunatul intihaayi te it noo ngi ñaan barkeelab àgg ga aw nuka noo ngi lay dimbandikoo yaa muhinu yow aji dimbalee ji di yàlla wa bika te ci yow yàlla kat nastainu lees di dimbandikoo. yaqulu wax na ahjazul baraya ka gën a lottu ci bindeef ya al muftaqir kay aji aajo woo ila ilahi jëm ci boroomam alxani kay aji oomal al muqtadir kay ngën ji aji attan. kooku di wax nag muhammadu mooy muhammadu bamba ibnu sayxihi kay doomi sëriñam muhammadi xaadima mor ante sëli. wuqiya yal na ko yàlla fegal fii dayrini ci yeeri kër yi kulla naka di wépp tiis amin. hamdan ak cant liman ñeel na yàlla mi nga xam ne xat man na mooy aji xéewale bi tawxiidi ci xam-xamu tawxiid wal fiqhi ak xam-xamu fiq wa tasawufi ak xam-xamu tasawuf al mujiidi tasawuf mu tedd moomu. musalliyan maa ngi ñaan nag teraanga ak jàmm alal lazi ca yonent ba nga xam ne ataana moo nu dikkal indil nu al imaana ak gëm yàlla wal islaama ak lislaam wal ihsaana ak rafetal. kooka sayidina mooy sunu sang muhammadin muhammad wal ali ak ñoñam wa sahbi ak i sahabaam. maa ngi ñaan teraanga ak jàmm moomu sax ca moom ak ñooñu nga xam ne ñoo di waa këram ak i sahabaam fil ali ci teew wal mahali ak dikk. haza jàppal téere bii wa atlabu te maa ngi ci sàkku minal manaani ca xéewalaa kon ba di yàlla nasman mu di way woo xam ne bii woy wii yàlla na ci nekk sahaadatu subaani texeek waxambaane yi. nasman woy la woo xam ne murattaban woy wu ñu toftale la ala abwaabi ci ay bunt salaasatin yu di yet tuf di dina àggale koy jàng ila sawaabi ci ak jub. samay tuxoo tudde naa ko man Sëriñ Tuubaa tazawwadu subaani yóbbalab waxambaane yi ila ittibaa'il maliki jëmaleen ci topp buur bi addayaani kay fayaa kon ba di yàlla. yaa masara subaani mbooleem yéen waxambaane yi in xiftum bu dee da ngeen a ragal xajal gàcceeg adduna ak gug àllaaxira
fa xaddimoo na ngeen jiital taxaluman ak xamlu ala hamalin doog a jëf fa xaddimoo na ngeen jiital al aqaida sunniya pas-pasi sunnay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujarradatin tayit bu mu nekk ca pas-pas yooya an firan ay dóor wa miriyatin aki werante wa badaha ginnaaw loolu nag ngeen jàng al fiqhu xam-xamu fiq mooy nañuy jëfe diine ak nañu koy defaraate bés ca juume wa bada sëyni ginnaaw yooyu nag ilmu tasawufi ngeen jàng xam-xamu tasawuf muy na ngeen di rafetal seeni diggante ak seen digganteeg seen boroom tasawuf moomu nga xam ne al muzilu mooy dañal as-seyni ak ñaaw wa badaha ginnaaw xam-xam yooyu nag la budda mënta ñàkk min ëlati ci ngeen jàng xam-xam yi nga xam ne ay jumtuwaay lañu lu mel ni ñi ngi mel ni rek ab ileer mbaa ab ratu mbaa ab martu mbaa ab tournevis mbaa ngóobu mbaa jeesi mbaa peel yi ma lay waaj a wax nii ay jumtuwaay lañu moo tax xam-xam la yoo xam ne sax ñi nga xam ne duñuy julit mën nañ koo jàng mën nañ koo xam kon yooyu xam-xam du xam-xam yi nga xam ne moom lañ sas julit bi mu yóbbu ko àjjana da di njëfandukaay loo xam ne ku ne mën na koo jàng waaye nag julit tamit bu ko jàngee mën na koo jariñoo nag moo tax moom la lay bëggal limal nag yii ndax am na yéefar yoo xam ne sax mën nañ ko mbaa ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen diine yu dut ak njulit te it mën nañ ko kon nag du xam-xam boo xam ne moom lañ soxla ci bàmmel waaye nag am na njariñ ndax boo ko xamee mën nga koo jariñoo ni ngay jariñoo tournevis wala ni ngay jariñoo martu mbaa peel ba liggéey ca mooy xam-xam yi mu di la waaj a wax moo tax mu ne la ba da ginnaaw xam-xam yi mu lu jëkk a wax nag la budda nag mënta ñàkk min alaati ci nga jàng xam-xam yi nga xam ne ay jumtuwaay lañu lil ba si ngir di ko gëstoo fil hadis yi ca hadis ya wal ayaati ak di ko gëstoo ngir xàmmee ràññee ay alquran ya xam-xam yooyu mooy yi mu la da bëgg a waxal nag te nax wi ni ko xam-xamu naxwu wal aroodi ak xam-xamu arood wal bayaani ak xam-xamu bayaan wala luqatul arabiya ak xam-xamu luqatul arabiya waaw luqatul arabiya boo ko déggee bul defee ne arab boo gis jullit la de am na arab yoo xam ne ay yéefar lañu te dañuy mën luqa waaye nag luqa moom jumtuwaay la rek fexeel ba mën ko rek wal mahaani ak maanaaya mu ne xam-xam yooyu na ngeen ko jàng ngir gëstoo ko seen diine ak seeni hadis ak alquran Sëñ Tuubaa nee na fa saarihoo ni ngeen gaaw turan mboole seen ila taxalumi jëm ci xamlo wa jaahidoo te ngeen jihaatëg nu foosa seeni bakkan fii bi tafahumi ci dégg ak xàmmee la ngeen di jàng wala tuwaaxiroo bu leen yéexe taxaluma ak xamlo ila kibaarikum jëm ca seen ak mag ndax fasaaka loola yaxarimu daf leen di xañ alxulaa ak kowe ndax fal mawtu deekat aqrabu aji jege la te wa addaha aji jommale la wa amar te aji wex la moom dee wa baxtatan wa yaati te day dikk moom dee kat baxtatan ci mbetteel wa ma mafar te amul ab dawukaay anhu ca dee bu ñëwee kenn mënu koo daw ba raw ko wa kullu man képp koo xam ne lam yatabadar gaawut fii siba ca waxtoo ndawam ila taxalumi jëm ci sàkku xam-xam waxaadahoo ba noppi mu di ko ommat awaahu topp bànnee xam kooka kat fa xalla xalset na néewal an yanaa la mu am fii ca xam-xam ba almatlaba ay cekku téefam is ngir faatahoo raw na ko kat tay siruhoo yomb ba ga ca ndaw ga raw na ko waxta si bay ca waxtoo ndawam kon won tabihoo na ngeen yeewu fii an na diine lay ci naka diine yàlla ji aqsaamuhoo dafa séddaliku jiimun ñetti xaaj bilas ti bay i ci lujul lënt awaluha xaaj ba ca jiitu al iman mooy gëm yàlla
wal islaamu ak yor diiney lislaam ba dahuma ginnaaw yaa yooyu nag al ihsaanu ak rafetal laa tanaamoo bu leen nelaw fa awalun ba jiitu nag yasixu dina wére bi tawxiidi ci wéetal yàlla ak gëm yàlla moom wéetal yàlla rek ber yàlla rek moo koy dëgëral moo koy wéral wa taani ñaareel ba nag bi tafaxuqi ci dégg xam-xamu fiq jàng ko ba xam ko ba xàmmee ko muy xeeti jaamu xiinu yàlla ya xeetu julli xiin ak boo ca juumee noo koy defare xeetu koorin boo ca juumee noo koy defare xeetu aj makka boo ca juumee noo koy defare natt asaka noonu xam-xam boobu nag muy xam-xamu fiq alhamidi mooy xam-xam bu ñu gërëm ba nag